salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñu ngi leen nuyu baax jaar leen ñu dellu si ci weccoo xam-xam gi ñu doon def ak yéen xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci ku bëgg a xam sa biddiw wala sa tabia wala say sarax wala sax waxtu yi nga xam ne moom nga war a tàmbali liggéey wala société booy créer wala lu mënti doon. am ñenn ci ñoo xam ne ci yenn application yi defoon nañ seen tur ci commentaire yi am ñu defoon seen tur ci commentaire yi ci YouTube di wax ne dañoo bëgg koo xam kon nag dañuy jël rek yi nga xam ne moom lañ gis ci YouTube bi yi nekk ci yeneen application yi ci Instagram wala yeneen xam naa dañuy xaar ba beneen yoon ñu dellu si ci incha allah bu soobee yàlla. kon bu ñu jëlee ku mel ni Cheikhuna Ahmadou Bamba comme ni mu ko bindee étoile am dafay nekk Mariix mu bàyyi ko xel tabian bi di nekk ndox mu bàyyi ko xel bu baax kon bala ñoo jàll ñu wax ko ne moom kon su doon takk soxna soo xam ne suuf la moom dina baax ci moom bu baax a baax mu bàyyi ko xel moom nag ay saraxam bokk na ci guro bokk na ci pom su ko mënee bu koy def bu dee guro gi mu def ko 28 doom bu dee pom mu def ko 14 mu bàyyi ko xel bu baax a baax ba tey tamit xaal bokk na ci sarax yi nga xam ne bu ko dee def moom dana ko dimbale bu baax a baax mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee yàlla. léegi nag waxtu yi nga xam ne moom la étoile am boobu di taxaw di Mariix ba nga xam ne lépp lu muy def bu ko tàmbalee yàlla mën na ko caa dimbale incha allahu taala mu nekk nii. bu fekkente ne bisub altine la 13h ci bëccëg la étoile am di ñëw taxaw kon bu ca tàmbalee dara yàlla suñu borom mën na koo dimbali. bu ko 13h googu rawee ci altine jooju mooy lundi étoile bi dina dellusiwaat bu 5h ci ngoon jotee maanaam 17h kon mu bàyyi ko xel bu baax a baax. bu dee bisu talaata 7h ci suba la étoile am boobu di ñëw kon bu doon defi entretien même bu fekkente ne 9h lañ ko convoqué mën na génn këram 7h bu doon ibbi ab place mën na tàmbale dugal bagage ak yooyu 7h ci suba bu dee talaata mooy mardi kon na ko bàyyi xel bu baax a baax. waaye nag bu fekkente ne 7h jooju raw na ko étoile bi dina dellu siwaat maanaam 2h ci bëccëg mooy 14h diggante yooyu nga dégg ñu tëb ko nag da ngay xam ne étoile yi yeneen yoo xam ne ñeneen ñoo ko moom moo fay ñëw daal di taxaw kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. bu dee àllarba étoile am moom yi nga xam ne moom moo di Cheikhuna Ahmadou Bamba comme ni mu ko waxee moo ngi ñëw 11h ci bëccëg 11h ci bëccëg la étoile am di taxaw. 11h bu jàllee dina dellusiwaat 6h ci ngoon maanaam 18h kon loolu mooy ñetti jours yi rek nga xam ne moom lañ ko tànnal jours yëpp nag la étoile yi di taxaw waaye dañuy bañ mu gudd ba ñu tànnal ko ci ñett yooyu rek xanaa ñu dollil ko ci benn bis rek ci guddi gi ngir bu fekkee bëgg na def ay ñaan yàlla ci ay mbir yoo xam ne daf ko jaaxal ci ay xat-xat wala yu mënti doon ndax étoile bi mu amee dafa xaw a lëndëm moo tax faaw rek moom dundam gi am ay xat-xat yu xaw a baree bari sax yàlla xam na ko waaye. bu dee dimanche ci guddi étoile am bi day ñëw taxaw 20h maanaam 20h bu toogee ñaan naafila yàlla suñu borom mën na koo dimbale waaye 20h googu bu jàllee étoile bi dina dellusiwaat 3h du matin ba tey booba lu mu fa ñaan yàlla suñu borom mën na ko dimbale ndax étoile bi day ñëw taxaw te bu boobaa day mel ni rek yóbbante kon Cheikhuna loolu ñu ngi ko koy bàyyiloo xel bu baax a baax ñu dénk ko rek ci alquranul karim mu jël fatiha falaqi naasi aaya bu nekk mu daal di cay dugal wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin aaya boobu mu ngi nekk ci nuun wal qalami wa ma yasturuun bu ko defee bu noppee mu daal di koy sangoo ñeenti fan yàlla suñu borom mën na kaa dimbale kon Serigne Cheikh mel na ni loolu xëy na leer na. bu ñu dellusee ci ki nga xam ne moom moo di Ibrahim moom biddiwam mustari la étoile am maanaam mustari la tabiam ndox la nga gis ne kon dafay mel ni mokkee ñoo bokk tabian waaye nag bokkuñ étoile bokkuñ tamit ay mbir ci sarax bokkuñ tamit bis yi nga xam ne moom la étoile yi taxaw bokkuñ tamit heure yi kon moom mi nga xam ne moo di Ibrahim étoile am mustari la tabiam di ndox kon moom saraxam bokk na ci soow moo xam ne dañu koy njar def ko maanaam ba mu mel ni lu xaw a ndoxe bu dee soow piir nag moom moo gën
mu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee yàlla suñu borom mën na koo dimbali bu baax a baax. ba tey suukar baax na ci saraxam na ko bàyyi xel bu baax a baax. ba tey lem baax na ci saraxam moom tamit na ko bàyyi xel bu baax a baax moom Ibrahim. bu dee nag heure yi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw ba lépp lu mu bëggoon a def bu ko ca tàmbalee yàlla suñu borom mën na koo dimbale incha allah bu soobee yàlla ba mbir moom a jàppandi na mu ko bëggee mooy yii ma lay bëgg a wax. moom nag comme étoile am leer na xëy na bu góorgóorloo rek yàlla suñu borom mën na koo dimbali ak réussite am yomb ci wàllu àdduna. bu demee ba 9h maanaam bisu altine mooy lundi 9h ci suba étoile am day ñëw taxaw bu ñëwee taxaw dina fi def 1 heure de temps maanaam 9h ba 10h lu mu ca tàmbale lu mu ca def rek yàlla suñu borom mën na ko caa dimbali mën naa tax mbiram daal di gaaw. bu demee ba 16h mooy 4h moom la étoile am di dellu siwaat daal di taxawaat kon ñaari heure yooyu bu dee bisu altine lu mu ca tàmbali rek yàlla mën na koo dimbali bu baax a baax. bu ñëwee ba talaata te mooy mardi waaw talaata moom mooy mardi 1h ci bëccëg la étoile am di ñëw taxaw mooy mustari 1h ci bëccëg la étoile am di ñëw taxaw kon mu mel ni mardi bi moom benn yoon boobu lay ñëw taxaw. bu jugee mardi mercredi mooy àllarba dafa ñëw taxaw 10h ci suba la étoile am di ñëw taxaw muy mustari 10h bu étoile bi demee dina dellu si waat 5h ci ngoon mooy 17h kon Ibrahim loolu ñoo ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax incha allah bu soobee yàlla. ñu jox la rek benn bis kon ci guddi gi boo xamante ne ni maanaam xëy na di nga ci mën a dimbali ko bu soobee yàlla. kon lu mel ni ajjuma ci guddi étoile am moom Ibrahim dafay ñëw daal di taxaw bu 1h du matin jotee 1h du matin bu jotee kon bu toogee jàpp ba sell julli ñaari rakk daal di sol yére yu laab bu dee lu weex sax moo gën lu mu fa ñaan yàlla suñu borom mën na ko defal ci barkab alquranul karim bu fekkee ànd naag yéene ju sell kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel Ibrahima loolu. ñoo ngi koy dénk rek moom Ibrahim mu bind iza jaa nasrullahi wal fath bu ko bindee 14 fois la koy bind daal di wut ñeenti parfum yoo xam ne benn bokk ci ak moromam mu daal di wut suufu marché suufu juma boole ko ca di ko sangoo juróom-ñaari fan loolu dana yombal mbiram moom Ibrahim. kon ñu yem rek ci ñaari tur yooyu ndax dafa mel ni boo ko weesoo day bari lool day gudd ndax fi mu ne ñoo ngi ci mel na ni daanaka juróom-ñetti minutes kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax ñu yemani ci ñooñu ñeneen ñi ci des ñu xam ne dinañ ci ñëw. koo ci yàkkamti it te mënoo xaar vidéo yi buñ ko jotee dinañ la ko xoolal gratuitement te yàlla tax duñ la ci fayeeku dara ndax loolu moom wàññiwuñu dara incha allah bu soobee yàlla. yi nag yu mat a xam la ndax boo xoolee kilifa yu mag yi nekk ci réew mi yëpp xëy na duñ mën a tudd turu kenn waaye mbooleem kilifa goo xool dëkk ba mu sancoon fa mu dëkkoon daanaka dafa méngoog ak tabi'am loolu ñu bàyyi ko xel. ñi ci ëpp bu fekkente ne seen tabi'a ndox la woon turu dëkk ba ñuy sanc boo ko xoolee tabi'a ba suuf la daan doon. bu fekkente ne seen tabi'a ñoom kilifa yooyee safara la dëkk ba ñuy sanc maanaam ngelaw lay doon. moo tax léeg-léeg nga gis kilifa dem sanc ca digg àll ba nga naan kii ndax dafa dof wala lu ko dal mu bàyyi fi réewu taax di dem sanc fële fekk étoile moom moo dëppook foofa balaa yàgg dara rek nga gis léppam jaar yoon léppam dox. kon yii yu mat a xam la yu mat a góorgóorlu la ñu bàyyi loola ko xel bu baax a baax incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.